Cheikh Ndimak Cheikh Ndong Djilass waaw final poids léger wala final a caf waaw Cheikh Ndimak waaw di profito rek di siyaare fan su kolop yi bulul waaw ma seen fay seen di kon Fatou Linguère fay Diofior siyaare axom peke axom peke kam ngel ne ndof i law ne Cheikh Ndong Djilass den fa Cheikh Ndimak sate Alhaji Ndimak siyaare axom waaw Cheikh Ndong Cheikh Djilass a dawa lang Cheikh Ndimak a mafa a Cheikh Ndong mere jal Cheikh Ndimak a bisa poids léger ka Cheikh Ndimak a mafa Cheikh waaw